mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. ñu dem nag ànd ak Abdou Mbow mi nga xamante ne nii nekk na ci assemblée nationale di xeex li nga xamante ne nii rek moom le président bi jël comme dogal mu ko ci jàppale moom nag waa France 24 démb dékk nañ ko micro am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci report bi moom nag ay kàddoom ak kàddu président bi nag waroon na lool ñu dem xooli ko te dellusi. Et j'entends votre étonnement parfois vis-à-vis notamment de l'invalidation, vous le disiez, de la candidature de Monsieur Wade, mais sur quelle base juridique repose la décision de report de la présidentielle? Moi, je pense que si vous ne m'écoutez pas jusqu'à la fin de mon argumentaire, ceux qui nous écoutent ne comprendront pas. J'étais en train d'énumérer ceux qui ont amené tout cela. Vous avez donc validé hier avec l'assentiment et avec en vous alliant au camp Karim Wade ce report de la présidentielle, ce qui veut dire que la présidentielle, les Sénégalais voteront le 15 décembre. Le mandat du président Sall expire le 2 avril. Entre le 2 avril et le 15 décembre, Macky Sall restera au pouvoir. Vos opposants disent que ce n'est pas conforme à la Constitution. Qu'est-ce que vous leur répondez? Mais c'est totalement conforme à la Constitution et je voudrais préciser que ce n'est pas le président de la République qui a changé ou décalé la date de l'élection présidentielle. C'est lui qui l'a annoncé. Ça, il me semble important pour que la communauté... Non, mais encore, il ne l'a jamais annoncé. Encore une fois, le président a annoncé l'abrogation du décret convoquant le collège électoral. Je pense que quand même, il faudrait qu'on dise les faits comme ils se sont passés. C'est l'Assemblée nationale qui a voté une loi constitutionnelle qui a décalé le jour de l'élection présidentielle. Ça, je veux être clair là-dessus. Comment est-ce que vous comptez régler le problème de ce différend donc au Conseil constitutionnel et tous ces irrégularités que vous dénoncez d'ici au 15 décembre? Mais le président de la République, garant du bon fonctionnement des pouvoirs publics, avait pris ce décret et l'Assemblée nationale souverainement a voté cette loi constitutionnelle en toute légalité. Oui, non, mais certains pour l'avenir, qu'est-ce qui va se passer jusqu'au 15 décembre? Comment est-ce que vous allez réformer le Conseil constitutionnel? Mais il n'y a pas encore de crise parce que je suis là à Dakar. Les journalistes de France 24 sont dans mon bureau. Ils sont venus librement. ayca mi ngi noonu jërëjëf Modou Diouf ak Abdou Top Baye Assane Mesere déglu nga Abdou Mbow déglu nga itam président Macky Sall fàtte xaju fi yàggul dara samedi bi ñu génnoon la nee na nag crise amul ci biir réew mi te président Macky Sall daf ne li fi xew moo tax ñu fomm élection yi ba jëmi jamono. waaw li nga ma wax nii dégg naa ko mooy nee na dañuy crise amul ci biir réew mi. nee na nit ñaa ngi circuler librement. amul tension nit ñaa ngi xëy di liggéey. waaw réew mi de crise bi ci am mooy élection yi ñuy wax ne dañ ko pousse. loolu crise la ak
luyaas bu metti beeg waaye luyaas bu metti du crise luyaas bu metti bi ak it yow ñuy wax hôpital élection nga may wax hôpital ak location loolu kay kenn werante ko location bi cher na hôpital yi plateau médical yi si war a am amu ci dimbali ko leeralal ko li dama ne la nee na nga bëgg wax Assane ko dégg tubaab yi ñu fi laaj ko ba noppi nga ko dégg moo tax mooy Assane di dof yaa ko yow nee na xamante président Macky Sall dafa njortu ni crise dafa am ci réew mi ak ci institution yi moo tax mu fomb élection yi Abdou Mbow ñëw weddi li président Macky Sall wax soo déggee nee na crise amu fi li tax président Macky Sall itam li mu def du moom la bëgg waa assemblée ñoom ñoo voté pour ñu reporter élection yi ba décembre waaw bu dee si Abdou Mbow fi mu waxee ni crise amu fa mooy nit ñaa ngi circuler la wax normal ak yooyu. waaw nit ñi moom ñu ngi circuler. mais fi crise am mooy si ñoom seen biir. constitution bi ñoo am crise. waaw moom Abdou Mbow d'accord na si constitution bi dafa am. nee na daal dëkk bi amul crise moom. waaw dëkk bi waaye nag nee nañ wàllum yoon mi am crise ak yooyu ñoom daal ñu dama ne la ku ne dëkk bi amul crise mooy que ne nit ñaa ngi dox librement dara xewul. te dañu ne élection balaa ñu koy reporter dafa fekk dëkk bi nit ñi nekk ci ay contexte yoo xamante ne nii maara day taal yi kenn souhaité wu ko. te loolu amul ñu ngi si moom ndax bâtiment yaa ngi daanu joxe hélas. waaw mu ne institution yi amul crise dëkk bi amul crise voilà. joxe hélas. déedéet Assane il faut nga argumenté nag bàyyi suñu waxee rek nga ne joxal hélas nag yow tamit nag. argumenté naa de wax dëgg yàlla. yow amoo benn non kii xam nga français mi daa wax ji dafa waroo. hélas mi dégg na français. mais yow li mu wax dégg nga ko expliqué naa la ko su Assane yow tamit nag dégguma ko. ay cabo alaaji Abdou Mbow nee na dëkk bi amul crise institution yi amul crise lépp a ngi normal tout va bien par rapport ak li président bi wax ñëpp dégg ko teg ci seen bët moom ak li mu wax moom dafa mel ni ñaari wax yu nekk sens opposé quoi. waaw xam nga li lay wax ne la président Macky Sall am na problème rek maanaam dafay teg ci ay poste ñoo xam ne waruñoo nekk ci poste yi kenn ci Abdou Mbow mii Abdou Mbow xam nga dafa ñëw di défendre président Macky Sall di weddi ay waxam xam nga kooku bu xamoon du doxalee noonu mais ñàkk xamam moo tax muy doxalee noonu moo tax pareen saa yi wolof di la wax ne la noon bu yeewu moo gën xarit bu dof Abdou Mbow nag ñàkk xam-xamam defe naa ni invité nañ ko fii ataaya ci jamonoy corona mu ne virus bi day naaw moom Abdou Mbow mii wallaay waaw loolu moom ñu ngi koy fàttaliku grand dîner ma ne ko Abdou Mbow virus bi naawut mu ne ma day naaw moom ak gomis jàppale ko ñu ne virus bi day naaw moom seet yaan gomis ñu taxaw ne virus bi day naaw comprendre xam naa loolu sax moo yóbbu woon buusita naan dama génn rek virus bi romb ma naaw buusita bi mu koy def ci forme comédie la mais ku dem ba occupé yenn poste yi balaa ngay ñëw di wax ci jàngoro xanaa war ngaa xam yëf yi maanaam moom ci wax ci lu mu xamut ci la dëkk maanaam day wax ci loo xam ne xamu ci dara mi ngi nii di wax ne mbir mii dëppoo naag li ñu doxal dëppoo naag constitution bi li mu wax maanaam Abdou Mbow moo gën a ñemee wax ci lu mu xamul loolu nag ñàkk a xam wax ci loo xamul dégâts yi muy def moo tax mu di ko def parce que gis nga yenn yi du guerrier de wala njàmbaar maanaam waye di la mais El Hadj est-ce que tamit du bëgg comme nit ñaa ngi dem di défendre seeni ay position mu ñëw bëgg a défendre li nga xamante ne nii ñoom def nañ ko booy défendre nit da nga koy défendre ci xel xam nga tey man tey soo ñëwee di défendre président Macky Sall ginnaaw moom li muy wax moom président ci boppam xam na ni méngoowut ak yoon ba tax bi mu koy wax dégg nga ni mu ko waxee comprendre nga di layami ci wax ji parce que xam na ni lii muy wax ajut ngooñ lu mel noonu yow bu fekkente ne bi yeewu nga boo cay wax boo ñëwee yow it da ngaa war a layami wut ay ruq
jéem a yóbbu wax ci waxtaan ak yu mel noonu jéem a wax apaisé dugg na fii génn na fii mais boo bëggee mel ni ku nekk ci dëgg. te taxawoo ci dara. day metti quand même day metti loolu moo dal Abdou Mbow c'est que ñu mel nii ñoo nekk ak président Macky Sall ñu mel nii nag danger lañ du ci président kese de mais ci république bi danger lañ ci république bi parce que gis nga dafa am ñoo xamante ni bii tey. waaw bu ñu yelloowut ay poste ñu teg leen fa amuñu xam-xam bi amuñu mat gi. waaw la ñuy mottali ko mooy maay jaayuk njàmbaar te foo xam ne fii njàmbaar waroo ko faa jaay maanaam gis nga tey président Macky Sall bi mu toogee fii boobu gëmoon na ni moom constitution bi may na ko pour mu laaj 3e mandat. waaw gisoo ko bi muy wax ci njëkk façon bi mu koy waxee. wallaay. boobu dafa jàpp ni taxaw na ci lu dëgër. këcc. bi nguuram gi nooyee. waaw 2021. waaw. gis nga ko bi mu génnee naan xale yi dégg naa leen dégg leen même image moo dellusiwaat bi muy def discours am bi maanaam taxawut ci lenn maanaam bële nguur gi rëcc na ko bi mu ñëwee jàkkaarloog askan wi dafa ñëw nga yëg ni ku nguur gi rëcc mooy wax ak askan wi. nooy 2021 bii décision bii mu nekk xam na ni nekkatul ci yoon moo tax buy ñëw di wax ak nit ñi dina jouer le jeu. delloowaat mbir yi. mais Alaaji est-ce que nduru na ko nag ku nga xamante ne ni yow ba démb sa conseil des ministres sax da nga dëggal ni li nga wax ni moom mooy am kooku kay kon demul ak. da ngay ñëw ci loolu wala doo ci ñëw. dinaa si ñëw si kanam kon loo tax nga ma koy laaj léegi. non kon li nga waxee moo tax ba ma ci tontoo léegi ma tontu fële di. non soo nee dafa ni mu meloon mars 2021 noonu la ñëwaatee tey te moom mi ngi jàpp fi mu jàpp ba léegi. waaw mais da nga ciy ñëw wala ma tontu la ko fii. kon léegi loo ma ciy laaj. fekk maa bàyyi ma nekk ci li ma ne du dëkk. waaw li nga wax moo tax mais boo ma laajee loo ma war a laajaat. bu ma ko tontoo fii est-ce que bu ñu ñëwee foofu dina am. contexte yi bokkul Alaaji yow tamit da ngaa ne daa nooyal ñëw wax ne. mel ni comme si jàppul ci dara ma ne ku jàppul ci dara ndax. di nga dama ne la seet nga image bi wala xooloo ko. xool naa ko demal jël ñaari image yi. waaw bi mu naan. xale yi déglu naa leen te dégg naa leen. nguur gi rëccee. ak image am bii passé samedi passé. même image bi la. maanaam leer na ko ni lii muy def jaaduwul. d'accord léegi nag Abdou Mbow bu ñëwee. ginnaaw ñoom vision président rek la ñuy topp. dañoo war di xool dernière sortie président ni mu waxee ak ni muy doxalee. ñuy waxee noonu mais bu dee dañuy bëgg a waxaatee comme ni ñu doon waxee. dañuy yàq parce que taxawuñu ci dara dañuy yàq sax même bu fekkoon ne nit ñi nee nañ kii ñii te leen a ubbil buntu waxtaan maanaam dañuy rajaxe loolu dañ naan ñii jaruñoo waxal donc il faut que ñu mel ni noppi parce que boo xamul da ngay noppi loolu moo gën ci yow. jërëjëf Mbengue